asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk ñi leen nuyu bu baax waa di leen ziar tey na ñu leen benn histoire boo xam ni histoire bu daw yaram histoire boo xam ni jeune bu nekk xale bu nekk war na si bàyyi xel war na jàngat histoire bi war na xoolaat boppam bu baax a baax si ay waajuram benn mère la woon benn yaay booy la woon boo xam ni daf daan toltolaan daan liggéey daan ñafe di ñaq ngir rek am lu neex doomam fexe ba dugal doomam école muy jàngi école ngir bañ doomam daal di ñëwee benn morom mère bi nag yàlla daf ko nattoon benn bët bi daal di yàqu mu dese benn bët mu bëggoon doomam lool fonk ko ba daf ka daan jaral saa bu doom ji jàngi jee mère bu demee liggéey ba yàgg rek toog ay midi yooyu noonu dem xooli ba xam ndax doomam mu ngi si école ba ndax si yenn condition la nekk mbaa mu ngi jàng wala nangam ak nangam su ko defee ne mu dem bu demee xool ba xam doom ji mu ngi si jàmm soo gisee loolu rek ndeysaan woo doomam ba mu ñëw mu toog moom waxtaan moom tuuti daal di dem yoonu kon ne liggéeyam te bu doom ji wàccee moom mooy dem jëli ci doom ji yóbbu këram seetete di leen soññi foofu tamit yéen parents yi yenn saa yi donte nga xam ne loolu mënul nekk di ngeen am jot bopp mais yenn saa yi ngeen di bàyyi xel ngeen ne toog ba si kanam na xaaral ma dem école ba xool sama doom si lan la nekk ndax mu ngi jàng wala day caaxaan ak yooyu même bu fekkee si daara ja nu ngay def nit daal da nga war di saytu sa doom sa foo mënta toll mais bul ko yóbbu rek na yóbbu naa ko fi mu koy yóbbu baax na nanga ma naan déedéet lu nekk mën na xam bi nga xamee nag mère bi dëkkee na noonu toujours rek mu def noonu xale bi nag moom dafa amoon ay xaritam yoo xam ne ñoom la nekkaloon si biir école mais xaritam yooyu saa buñ gisaan yaayu xale bi ñëw rek buñ ko xoolee dañuy commencé di saboter xale bi nan ko waa yow sa yaay dafa ñàkk benn patu bëtam waa sa yaay benn bët la sa yaay dafa ñaaw nangam astaghfirullah bi nga xamee ne xale moom xale rek la loolu daal di koy déranger ba bëggatul sax yaayam ñëw di ko seet si école ndax xale la léegi yaayam bu ñëwatee xam nga lu muy wax yaayam noonu naan ko yaay yow boo bëggatuma nga fii ñëw parce que sama morom yi ñoom dañ may ñaawal di ma saboté te loolu man yaay bëgguma ko mère bi nag kon baax na bu fekkee yow loolu nga gis duma ñëwati may bàyyi ba nga war a wàcc ma ñëw yóbbu la léegi nag mère bi ñu commencé di dëkkee noonu dem ba yàgg xale bi commencé di nekk mag dem ba nekk magum jëmm nag nga xam ni kenn du ko seetati si école mais terewul ba léegi mère bi mu ngi ñëw di ko seet si mère bi mu ngi téye fu mu téye rek ndeysaan xam lu mu xam xale bi léegi xamul lu mu def bi nga xam ne yàlla demal na ko muy jàng ba am bac xamul lu mu def dafa def lu ñuy tuddee déménage dafa dem dëkk feneen beneen quartier sori yaayam ngir bañ rek ku gis yaayam ba pare di ko saboot loolu la xale bi def bëggatul dégg dara si yaayam xamatul dara si yaayam du seet yaayam mu ngi këram yaayam mujj gi sax xamatul sax doomam fu mu nekk ndax doomam daf ko daw subhanallah doom ji dem jël benn appartement daal di dëkk foofu doom ji dem na ba tool si takk soxna dem wutal boppam soxna yaayam yëgul daanaka ay mbokkam kenn yëgul mu dem dëkk ak soxnaam nekk si këram bi nga xamee ni yaayam mu ngi dund souffrance bu métti di xalaat doomam gisul doomam ndeysaan xoolal loolu rek nu mu méttee si yaay boobu xamoo sa doom fu mu nekk xamoo ba xam mu ngi si jàmm ak li nga xam ne moom la ko tàmmaloon di def daan ñàkk di fexe di dugg fu nekk ngir rek doomam bëgg ndeysaan mu dëkk di jooy toujours ku dégg bëccëg mère baa ngi jooy xelam dem si bind lettre comme nga xam ne jamono jooju amutoon téléphone amutoon yu mel noonu électrique yu génn bees yi ñëpp daal di bind lettre ndeysaan lettre bu daw yaram di wax doomam ji na ko lii ngay def metti na ma yow sama doom namu naa la namu boo xam ni xamuloo sax fan la ndeysaan di ko wax li nga xam ne moom la yegg si biir xolam naan ko ba ngay nekk xale maa la doon teete maa la doon defar boo yàqoo maa daan dugg fu nekk ngir yow lu lay bëgg rek lu lay kontaan loo te sama doom yow lii nga may fay sama bët bii nga xam ne moom nga may jëm ayibal ndax xam nga la moo ko waral sama bët bii nga gis dañoo demoon benn bi dama àndoon sa pap ak yow sama doom fekk yaa ngi xale yaa ngi liir
sa papa di dawal oto ba yàgg mu daal di tasante beneen oto daal di mbëkk accident bu métti ba yow sama doom yow sa bopp yaa ñàkk sa benn bët sa papa daal di faatu si saasi man la yàlla muccaloon dara jota moom. allahu akbar mbokk yi déglu leen bi nga xamee ne loolu daal ma xool la yërëm la am si yow ñewente nga nekk liir ba pare ñàkk sa benn bët mu ne lii de moom dama ko seetaan ma dem hôpital daal di wax gaay ñi dindi sama benn bët bi montel la ko jox ma sa bët bu yàqu man ñi bàyyi ma benn bët bu yàqu subhanallah. bi nga xamee ne loolu am na gaay yi def loolu si la sa bët yi daal di ñëwaat nga commencé at di gisaat normal bët bii nga may aybal na la leer na bët la boo xam ne moom maa la ko weccee mais yow la sa bët baaxul. doom ji bi nga xamee ni lettre bi yónnee nañ ko yàlla di dogal lettre bi di dem waa ji di ko seet ba gis ko jox ko lettre ba mu liiree lettre bi commencé di jooy métti commencé di regretter xam ne ndekete lu mu doon def yëpp c'est zéro ndekete si ay bànneexu bakkanam rek la topp ndekete yooyu luy njàkk moom mooy njàkk xam ni ñu koy waxatee si wolof na ay mbokk yi moo tax ku xamul ak waajur rek moo leen di caaxaane ku xamul valeur waajur moo leen di caaxaane te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis mu ne na ngeen xam ne ngërmaande yàlla mu ngi si ngërmaande sa ñaari waajur bu ñu nekkee ñu baax bu ñu la gërëmee même bu ñu nekkoon ñu bon sax bu ñu la gërëmee jàppal ne yow yàlla gërëm na sa àdduna dina neex dina baax te sa àllaaxira mooy raw. ay mbokk yi moo tax ku xamul ak waajur rek moo leen di caaxaane ku xamul valeur waajur moo leen di caaxaane te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis mu ne na ngeen xam ne ngërmaande yàlla mu ngi si ngërmaande sa ñaari waajur bu ñu nekkee ñu baax bu ñu la gërëmee même bu ñu nekkoon ñu bon sax bu ñu la gërëmee jàppal ne yow yàlla gërëm na sa àdduna dina neex dina baax te sa àllaaxira mooy raw.